siyaar kontaane Absa Faye Marie-Khone Faye toog leen seen kër te ngeen sëy dem leen toog seen kër te ngeen sëy soxlawul leen ci place publique bi dem leen ngeen sëy lii moo tax ñu takk leen Jomaay Faye waxal sa ñaari soxna yii ñu toog te sëyal la soxlawuñ leen ci place publique bi s'il vous plaît nit day xam luñ ko waxul am na loo xamante ni dafa ñaaw ñun bokkuñoo patricon yu nga xamante ni dañuy gis dëgg di ci dëgg seen tànk ak layam yi on n'a pas besoin de ça dem leen ngeen toog seen kër ngeen sëy vraiment c'est ridicule li ngeen nekk di def nii teeloon naa alerté la première fois bi Marie-Khone génnee xamoon naa ni yi moo ciy topp c'est la même chose que li Marième Faye Sall doon def soxlawuñu ko déjà première dame nekkul ci suñu constitution reconnaître leen xamuñu luy première dame honoré dañ leen a honoré noonu naan première dame yàlla dogal na nag deux première dame lañ am dem leen toog ngeen sëy Jomaay Faye am na personnel am na ay ministre dons yi ngeen di def ak solidarité bi am na ministre bu ñu ko jagleel ba pare ci l'argent contribuable bi li ngeen di def nii yëpp am na ay direction ak ay ministères yoo xam ne seen mission la kon yéen première dame yi dem ngeen toog ngeen sëy bu ngeen amee yeneen activité ngeen nekk ci am ngeen seen yeneen possibilité yu ngeen mën a def wala su ngeen di def seen ndimbal yi ak seen dons yi ngeen def ko ci sutura def ko ci suuf borom alal jabaru borom alal yu bari nañ fi di defi teranga te kenn xamu leen am na ñoo xam ne entreprise privée lañ yori teranga seen teranga bopp seeni jabar ci dëkk bii di defi teranga te kenn xamu leen ça ne veut pas dire que da ngay nekk jabaru président sa force da nga war a siiw faut arrêter